mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bi ñu sante yàlla cant gi yey ci moom donte le lott nañ ca sant ko na mu santee boppam waaye ñu sant ko santuk jaam bu sant boromam ci xéewal yu mu ko defal te mënulu ko boppam di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo gën a tedd ci lu mu bind di ñaanal xéewal ak sutura ak teraanga yal na ko yàlla dotti ci saxaabaam yi tedd yi ak njabootam gi. ñi ngi dellusiwaat ci seen jataay diinu wan nasiha ci Leuz TV ni ñu ko waxee woon rek di sant bokk yi nga xam ne ñooy topp jataay bi fu ñu mën a toll nga xam ne ñoom diine rek moo leen yitteel di ñaanal jàngoro ji nga xam ne moo dugg ci réew mi yal na ko fi yàlla jële bu ñu seetloo ni mu demee dafa mel ni mi ngi évoluer waaye yàlla ndimbalam moo ëpp fuuf kon yàlla nañu yàlla sotti ndimbalam. suñu jataay bi passé ñu ngi ko yëkkati woon ci tedd ngay jikko tedd ngay jikko nag bokk ci mooy nit ki pour mu mën a àgg fi mu bëgg dëgg fokk day làmbaayoo tedd ngay jikko yooyu. jële nañ ci jaabir ibnu abdullahi radiallahu anhu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni inna min ahabbikum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yawma alqiyama ahasinukum xulqan wa inna abghadikum minni majlisan yawma alqiyama wa inna ab'adikum minni yawma alqiyama majlisan alsarsaruna walmutasaddiquna walmutafayhiquna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaabir ibnu abdullahi radiallahu anhu dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki may gën a jege yowmal qiyaam bokk ak man jataay wala sax boog mu dëkk ak man nee na mooy ki gën a am ci yéen jikko ju rafet. mbokk yi jikko ju rafet baax na trop yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu waxan ni ki nga xam ne moom moo may gën a sori ci jataay yowmal qiyaam su fekkee dugg na aljanna mooy koo xam ne dangay dajale alal di ko fang foo toll te doo ci dimbale kenn kon kooku yërmaande nekkul ci xolam. ñu ne ko ak kan mu ne koo xam ne fu mu toll mi ngi ponkal lu ci kaw nit ñi lu ko yàlla may ci wërsëg muy tiitaru ci kaw nit ñi fu mu toll kooku bokku ci. ñu ne ko ak kan mu ne koo xam ne fu mu toll mi ngi yëkkatiku boppam rek lu mu def dana ci fëgg dana wane ne moom la. su ngeen àndoon dox lu baax bu sottee du am jàmm mukk te publier wul ne moom la. su ngeen àndoon safaan xew da cay rocc boppam taqal la ca. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett ñooñu baaxuñu. kon inna xusna alxalqi qadran qad yara bihi attaqalluqu bi axlaaqi sharia wa taaddubu bi aadaabillahi allati addaba biha ibadahu fi kitaabihi kama qaala li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wa innaka la ala xuluqin azim. dañu wax ne dafa bokk ci jikko yi nga xam ni il faut nit ki samp ko ci boppam pour mën a taxaw mooy day jikkowoo jikkoy sharia. jikkoy sharia mooy lan mooy fexe ba def ci sa bopp jikko ju baax fexe ba rocc ci mboolem xeeti bon yi nga xam ne dina gàkkal sa der ci yoo xam ne da nga ko dëkk ak nit ñi ci yoo xam ne da nga ko saafunteeg nit ñi yépp nga fexe ba dindi ko. beneen bi ci des mooy fexe ba yar sa bopp ci yarub yàlla. yar boobu mooy ban mooy bi nga xam ne moom la tuddee woon yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam ne ko man daal seet naa seet waaye dëgg yow mboolem xeeti tedd ngi jikko yi yaa ko làmboo. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla di tagg ko ci askan tagg ko ci melo ndax moo dàq ñépp tagg ko ci ak tab ndax koy tabe moo la féete kaw waaye ca la mu ko tagg mooy borom jikko ju baax. kon mbokk yi jikko ju baax am na solo fi ñu koy xamee tey dangay xool ci rab yi nga xam ne moom la ñu dëkk am na ci rab yooyu bu génnoon sa xel dina ci dara lu du fëkk aw yet rek song ko waaye am na ci rab woo xam ne bu génnee lu mu salte salte dañ ko teg loxo raay ko
parce que seen jikko yi ñoo leen wutale te rab wi kat ci li nit ki sosoo rek la sosoo ñun ñëpp bokk fu ñu jóge bokk nu ñu bindee waaye jikko yu ñaaw yi moo tax mënuñu jëflante ak ñoom. jëlee nañ ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mu wax ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu inna almumina la yudriku bi xusni xalqihi darajata saa'imi alqaa'im. ab jullit sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi daf ni jullit dana am ci tedd ngay jikko loo xam ne même bu dul weeru koor dana dem bañ defal ko darajay martabay ku nekk ci weeru koor woo xam ne da nga taxawee farata yi la ci yàlla sant yépp. kon jikko ju baax am na solo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko wax ne innama bu'istu li utammima saalihal axlaaq, man yàlla daf ma yónni ci yéen ngir ma mottali tedd ngay jikko yi wala yi ca gën a yëwan. moo tax mbokk yi jikko ju baax am na solo trop ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci Anas ibnu Malik mu wax ni lëggéeyal naa yonent bi 10 ans yoo xam ne maa ko servir musumaa wax lu tax nga def nangam wala lu tax defagoo nangam. loolu mbokk yi dafa bokk ci xeeti sang. tey bari na kër goy dugg gis ku jël mbindaan ci niñ ko mën a waxee di ko liggéeyloo waaye xaalis bi nga koy fay dina tax doo ko may fu mu noppaloo lu mu la yàqal da ngay wax ba mu mujj gedd léegoo leeg sax nga dem ba ameel ko weer yoo xam ne da nga koy accuser dara pour bañ ko fay lekk ñaqam te lu xaraam la. te boo dawalee sa xel tuuti mbindaan mi nga bind di ko liggéeyloo su manqué woon ay cër doo ko jël parce que da nga xam ne du la mën a servir. man dugguma ci kër goo xam ne mbindaan ma fa nekk benn tànk la yor dugguma ci kër goo xam ne mbindaan ma fa nekk benn loxo la yor parce que su manqué doo ko jël. kon yow mi yàlla def ay cër ci yow yu mat sëkk nga jël mbindaan mi mu am cër yu mat sëkk yàlla am luñ doxale ci sa diggante ak moom muy wërsëg bu ko won mukk ni ko nii laa toll. waaye am na ci ñun seeni mbindaan tey kaasub ataay rek bu ko toje danañu ko kaas ba kër gi ñëpp gedd. nañu dawalaat suñu xel tuuti xam ne yàllaa fa jaarale man-manam. sunu maam ju baax ja alxaji Ibrahima Sakho rahmatullahi alayhi daana wax ne ku yàlla jox surga sooy wax mu jatt ay bëtam wàcce ko ci suuf soo ko gëddee muy pat-pati nee na nga xëy bés nga wax mu tontu la nga gëdd ko wuti mu taxaw riposte nee na boo dee boromum xel taxawal tuuti am na lu yàlla rocc ci yow def ko ci moom. kon ni ñuy yërëm ñi ñu féete kaw yàlla mën ñu yërëm ñun ñi ñu féete kaw nag mooy ñi nga xam ne ñun ñoo leen yilif ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dénkaane ci mujj dundam daf ne woon dénk naa leen julli ak ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ngeen yilif leen. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni toog ak borom jikko ju baax mi ngi mel ni nga toog ak jaaykatu parfum. toog ak borom jikko ju bon mi ngi mel ni nga toog ak dem ci ab bijouterie toog ca kay upp di xam nga nee na jaaykatu parfum bi amaana nga yor xaalis xëy na sax la nga yor matut mu dimbali la jaay la wala amaana sax muy xeeñalaate génne ko taqal la ci nga xeeñ su ñaar yooyu yépp amul fa mu toog xet ga di fa julli nga bokkaale ca xet gay xeeñ. nee na toog ak nit ku baax noonu la mel. ñu natt ko ci sabaaru dugub sabaar ñu nekk ci àll bi xam nañu ko dugub ji boo ko yenoo foo ko sippi loo nay boo ko yëkkatee wàcc fa ay ruusit noonu la jikko ju baax mel foo toog bala ngaa jóg di nga fa bàyyi lu baax. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na toog ak ku bon mi ngi mel ni nga dem ci bijouterie bi toog ak kay upp ñaar rek nga fa mën a jëlee sa yére lakk wala nga jëlee fa xet gu naqari. di nga fa jëlee xetu saxaar goo xam ne koo dànd mu ne la sori ma wala nga jëlee fa yére yu bënn ndax bu safara si fette fokk sa yére lakk ci. soo toogee ku bon la mu lay wax lépp dara du ca doon lu baax la muy génn ci xelam doo ca mën a jëriñoo dara kon noonu la mel. jëlee nañ ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mu wax ne Saad ibn Hisam dafa ñëw ne ko
yow sayyidatuna Aïcha dama la doon laaj yow mi nga xam ne yaay ndeyu jullit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa bëggoon a xam ay jikkoom nu mu mel ma roy ca sama kem kàttan sayyidatuna Aïcha ne ko ndax yaa ngi jàng alquran mu ne ko waaw mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikkoom mooy alquran. kon mbokk yi yal nañu yàlla may jikko ju baax yal nañu yàlla yéegal ci tedd ngay jikko ya yal na yàlla nangu sunu koor yal na yàlla nangu sarax yi ñu ciy def ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ñi ngi leen di jox daje ci beneen jataay fii ci seen émission ad-diinu wa nasiha wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu